point rek laa ciy tudd dañu ñëw di dal ci kaw waliyu yàlla yi li xew rek di wax ju bon di ko jëmee ci nit koo xam ne xam-xamam ba wilaayam ga mbaaxam ga yiwam ga liggéeyal ci lislaamam gi boo boole woon sa xeet wi yépp benn koñ rek mënoo taxawee genn wàll lool nga am làmmeñ wu ñaaw rek bëgg place ak bëgg bës di dal ci kaw gaay yàlla yi nga xam ne seen jëmm yi yàllaa ko tookee ku leen laal al yonent bi nee na kaaba gi li muy for nga màbb ko def ko pari doj boo paree nga dagale ko lakk ko moo gën a xoyof ci yàlla ku dal ci kaw wëli yóbbu yàlla kon fu ñu jëm wëli yóbbu yàlla yi ku leen moytu torox ku leen di xas mbaa ngay wax lu bon mbaa nga leen di gaaral ñaara lay xaar gudd fan xadduna yar la nga gàtt fan bàmmeel yar la xadduna yar la dootoo teqali ko mbuus ak garab foo toll yi naa ni per rek foo toll yi naa ni doom foo toll nekk ci rendez-vous ba xëy dee dugg sa biir bàmmeel la fay xaar la fa yàlla wëli yoom dafa leen a ñor waxam ji li muy bari ci ahadisul qudsiya yi benn yoon la ci takk xare waxam ji li muy bari ci alquran benn yoon la takk xare yàlla ne may xare far sama yonentu bi alquran jeex benn yoon mooy ñan lekkkati riba yi moo xam riba nasi'a moo xam ribal fadli boo ca lekk ba dee tuuboo ko boo léegi da nga xare ak yàlla léble dërëm fayeeku ñaar dërëm nañ ko ba ku ko def bala ngaa dee torox nit ñi néew doole yàlla jox la doole ngay seen mbokk war leen a dimbale teg leen coono boo xam ne day tax duñ teqalikook coono ku ko ciy def bala ngaa dee torox léble dërëm fayeeku ñaar dërëm foo ko teg kooku ribal fadli la nañ ko ba joxe dugub ñu war laa jox gerte loolu ribal nasiya la na fekk rek ëppalaat a bañut ko mais nag yeddan bi yeddin waaye gerte gaa ngi ma jëli dugub ja xaraam na ba ke nga ca àll ba benn kilo dugub ñaari kilo yi jën dagan na waaye ci sartaab jën yaa ngi dugub jaa ngi waaye dugub jaa ngi ma jëli jën ya wala jëlal jën yóbbu dem jëli dugub ja xaraam na sippuli yi ñuy def joxe soow maanaam ñu jox la soow nga joxe dugub lu ñu ëppalante ci ay litre ak poids dagan na mais bul dem du yóbbu dugub te amagoo soow bul jël soow te joxe goo dugub bàyyil ba soow mi teew dugub ji teew mu nekk yeddan bi yeddin bu nekkute misal bi misli tamit dara newu ca ma may wecceeku looy wecceeku euro ci lan ci CFA wala euro ci dollar too ba cay tegu sariya xaraamal ko waaye ci sartaab dollar baa ngi CFA baa ngi rek waaye am dollar bi damaa bëgg a tukki su ma ñëwee indi la CFA bi xaram na yépp nañ ko bay ñiñ jàpp ne tey seen kër yee gënoon a neex te la ko neexaloon mooy lekk riba tey boo delloo nga seet seen kër yaa gën a naqari riba baaxut yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqa yàlla nag moo tax mu ne yow yonantu bi nag ma déclareel ñiy lekk riba te ne duñ ko bàyyi danaa guerre ak ñoom maag yaway far fa'zanu bi harbin min allahi wa rasulihi xadisul qudsiya yëpp benn yoon la ci yàlla takk xare mooy wëliyoom yi ku ko ci bañal benn moo tax bañ wëli yu baax wëli yu boo mën a bëgg am nga ci droit waaye boo ko bëggee ba tax ngay xas beneen wëli yu booba nga bëggoon moo la gën ndax ñoom ñëpp ñoo bokk réseau koo ci ñàkk-ñàkk nga ñëpp koo ci ñàkk-ñàkk nga ñëpp waaye di dof-doflu di xërëre di ci sab sëriñ bay wax ju bon di ko takkaleeg alquran mbaa nga koy takkaleeg yonantu bi mbaa wax joo xam ne kenn mënu koo dégg ci internet bi niñ koy nettalee gaaw a dee gaaw a dem safara rek nañ ko bàyyi kuy xiir ci sa sëriñ xiir ko ci yor ko roy ko la muy digle ci lu baax nekk ca la muy tere ci lu bon nga ba ko ñi gën a rëy làmmeñ yépp duñu roy seen sëriñ yi li ñu xam rek mooy haddiyee wax ju bon wax ju ñaaw kese ñooña nag la yonantu bi ne yàlla wax na ci hadiisul qudsi bi ne man aada lii waliyan faqad aasantuhu bil harbi am na riwaaya bu ne faqad baarastuhu bil harbi am na riwaaya bu ne faqad baarastuhu bil muhaarabati riwaaya bi ne man aada lii waliyan faqad aasantuhu bil muhaarabati kon nañ baxi bañ waliyu yàlla yi dafa xew ñu ci bëri bëgg place rek waaye nit kuy xas waliyu bañ ko mbaa mu bind ko
bu la yàlla ñoree ci leer waroo déglu dara ci xam-xamam xam-xamam kasaara la. moo tax ñaar ñi sax benn lañ lekkkati ribaaye di lekk ay loo xam ne jëmul fenn ci xalal ju xaraam ju ñuy askane ci diine di la ko jox ñoo leen fekk tamit ñoo ñuy bañ waliyu rek ñaar ñi benn rek lañ. maam xalifa nag bi gaaye bañee waliyu bay indi inkaar di wax ju bon mu ne waaye maa qaamati sunnatu bil inkaari kalla wala naqlatu fi l aqtaari shattaana maa bayna al mataalibi wa maa bayna al maqaamaati wa maa indi loola mu ne tamit weddi dafa am sarta too rek les sa xalima di weddi dafa yomb ñetti sarta kum dajeewut cee waroo weddi te ñu koy wax ñëpp benn ba sax dajeewut ci ñoom bala ngaa weddeeti nit dafa war a fekk nga peeg sharia bi yëpp ku ko peegut waroo cee weddi ndax la ngay weddi mën naa bokk ci la nga peegut te sharia bi ba ko yàlla wàccee ci yonent bis ni ki tey ñaara ko ma sa peeg kenn ka kenn la waaye kenn ka buy kenn tamit du lenn kenn ka mooy sayduna muhammad mi ne woon utiitu ilmal awwalina wal axirin yàlla jox na ma xam-xamu ñu njëkk ñu mujj ñëpp kooka peeg na sharia min al alifi ilal yaa ku ñaareel kanam mooy ki doon sayduna muhammad ki ko doon nag kookaay kan kookaa naqaree xam coow la bëri na ca waaye ki doon yonent bi piir mooy koo xam ne sharia bi yëpp buñ ko faroon téere yëpp ummahatul kutub yëpp ñi far ko alquran buxaari yu muslim abu daawuda tirmisiyu nasaayi ibnu majaha ak yeneen yeeg yëpp mën naa toog fi mu toog bindaat ko te du xool fet kon loolu yombut kookaay ki doon sayduna muhammad kooka nag mooy ki peeg sharia jamono yu ne kenn lay doon kooku mooy alwaarisul muhammad yi kooku ñaar ñii rek ñoo ko peeg ku dul ñaar ñii lu coow lay bari bari ak di tànqal nit ñi ay an wa gaabat an ka asiyaa rek la kon waroo weddi bu ñaareel bi kenn moom la maam xalifa ne fa shartu fi l inkaari ilmuka bi ma xawat madaahibu jamii al ulamaa yi ku ko man te mu ne ko attention demal ci tabaqatul kubra bi imaamu Sha'raani yu mu ne ñeenti téeméeri xam-xam am na yoo xam ne ku naanu ci kaasu wilaaya waxuma la xam-xam ba mais tur ya sax xamoo ko waaye booy weddi loolu bokk ci foo jëm